أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen yëgal ne loolu ngeen gis ci photo bi de ab site internet la boo xam ne daa am mbokkum taalibe mu ko tijji tuddi ko noonu Yoonu Net daa jël mboolem téere yi nga xam ne Sëñ Abdourahmane firi na ko ci waxi wolof dugal ko ci biir site boobu da ci def ak jàppandal nag ndax boo duggee ci biir site bi danga fiy fekk mu bind misaal wa teggin bind foofu bis penc bind basmala maanaam li ñu wax ci bismillahi rahmaani rahim ak yu baree bare dama ci indi misaal yooyu rek léegi boo tàppee ci biir teggin boobu danga fiy fekk mboolem li nga xam ne suñ waxoon na ko ci mbirum teggin te mën naa am sax mu nekk ci ay téere yu wute boo tàppee bis penc misaal mu indi la mboolem li nga xam ne suñ wax na ko ci mbiri bis penc te it mën naa nekk ci téere yoo xam ne bokkuñ nga xam dala koy dajaleel foofu loolu moo gën a jàppale ñu xamaale ne waxi arab bi moom da koy dagg maanaam wala fi kese ji rek la indi loolu it mel ne moo gën a jàppale ndax suñ bi sax biñ ko yëgalee loolu la wax ne daa mel ni diglu wolof ji noonu rek mooy gën a jàppandal ci dégg bi ndax ku seet loolu xam ne it xam say farata bu bees bu 2017 bii noonu la ko def di nekk tuuti saxaar rek la indi waaye waxut benn baatu arab lépp ci wolof rek la ko waxe ma waxin xaw naa di seeleer ñu ngi ciy jéggal waaye ku ca dugg rek xam ne nga xam ne ko nag incha allah ñu ngi sàkku ci ñëpp nag koo xam ne diglu na ko rek mu jàll ba ñu bare mën cee jariñ incha allah jërë ngeen jëf